borom bi subhanahu wa taala day wax ca suratu tahrim mu ne yaa ayuha alladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naara waquuduha annaasu walxijaara alayha malaikatun gilaadun shidaad laa yaasuuna allaha ma amarahum wa yafaluuna ma yumaruun. yàlla ne na yéen way gëm yi musal leen seen bopp safara yan ak seen dëkkandoo yan ak seen njaboot. allahu akbar. fexeel soo góorgóorloo tamit sa njaboot nga fexe ñu góorgóorlu ba ñoom duñu dem safara, ndax kan mbugal bi metti na. kenn ci ñun bëggul ñëw bés penc ci gis doomam ñu koy diri di ko yóbbu safara, di diri sa soxna di ko yóbbu safara, di diri sa borom kër, di diri say subhanallah say mbokk say wayjur di leen yóbbu safara. kenn bëggu ko. ñuy diri sa xarit di ko yóbbu safara, yàlla nañ ci yàlla musal. kon na nga góorgóorlu jaamu yàlla, dimbali tamit mooy sa njaboot ci jaamu yàlla. waaye da ngay gis wayjur woo xam ne day julli waaye du wax dara njabootam ci julli, day gis ñuy seetaan lu xaraam du ci wax dara, day gis ñu nekk ci mbir yu xaraam waxtu julli day jot moom day góorgóorlu jóg julli mais faalewul njabootam. subhanallah, yàlla dina la ko laaj. xamul ndax soxnaam julli na, xamul ndax ay doomam julli nañ, waaye nag doomam yi bu ñu waree dem école dina ko xam, dina ci góorgóorlu. bu ñu waree añ wala bu ñu waree reer dina, mais mbirum diine moom yoonam newu ci. xale yi dañuy dugg heure bu ñu duggee, yoonam new ci heure bu leen neex la ñuy génn, lu leen neex la ñuy def, lu leen neex la ñuy wax, lu leen neex la ñuy comporté wu. déedéet, góorgóorlu soo jullee sa njaboot nga fexe ñu julli. responsable nga, dañ laa dénk njaboot. même bàyyi may am nañ njaboot, lu ñu wuuteeg ñoom mooy xel bu ñu yàlla may ñu war ko utiliser ndax lan mën a sori ba duñu dugg safara waaye mën a dugg aljanna. moo tax waa safara bu ñu leen laajee dañ naan law kunna nasmaw aw naqilu ma kunna fi ashaabi sa'iir ca suratul mulk. bu doon dañuy dégg di utiliser suñu xel kon du ñu dem safara. kon boog nañu góorgóorlu jaamu yàlla, yee suñu njaboot. yàlla dina la ko laaj, yow responsable nga, yaay nga, yàlla dina la ko laaj, papa nga, yàlla dina la ko laaj, responsable nga. moo tax waa ji dafa laaj benn borom xam-xam ne ko man de dégg naa seen waaraate nga naan nañu góorgóorlu si njaboot gi, waaye man su may julli sama njaboot dama leen di yee duñu yeewu. mu ne mais nga yee leen. mu ne nga yee, mu ne dama leen di yee ba son duñu yeewu. mu ne mais nga forcé. cheikh bi ne ko waa yow sa kër bu tàqoon tey nooy def? safara mu tàq. mu ne dama leen di yee. mu ne waa bu ñu yeewul, mu ne dama leen di yee su dee sax jar na ma tuur leen ndox xëcc leen diri leen naa leen yee. mu ne lu tax? mu ne ndax kan ñu bañ a laal safara si. mu ne loolu nag mooy safara àdduna. kon nooy def ak sa borom, nooy def ak sa borom ci safara yawmal qiyaama. allahu akbar. ragal nga safara àdduna laal sa njaboot, waaye ragal loo safara yawmal qiyaama laal sa njaboot. subhanallah. kon nañ ci bàyyi xel xalaat. yaa ayyuha alladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naara. yàlla na yàlla musal ñu ci safara dugal ñu aljanna, gindil ñu suñu njaboot. allahumma